asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziare yéen ñëpp comme ni ñu koy defee saa su ne tey si dimanche bi tey ñu ngi indil ki nga xam ne moom mooy histoire Namrud ibnu Kanaan di wax ñi nga xam ne ñoom abonné guñ ñu abonné to ngeen di partagé di like loolu mooy ñu jàppale si liggéey bi su ko defee vidéo bi ñu dugal rek nga mën a bokk si ñi nga xam ne ñoom ñoo koy njëkk a seetaan tey ki nga xam ne moom lañ leen indil mu nekk Namrud ibnu Kanaan nekkoon nag buur bu màgg buur bu kàccoore buur boo xam ne yéefar la woon tamit parce que Namrud ñu doon dund si jamono yonente yàlla Ibrahim ci jamono jooju la doon dund te Namrud bokk na si ñeenti buur yi nga xam ne ñoo mën a mos a àtte adduna bi yëpp adduna bi yëpp fi nga xam ne moom mooy Europe Asie Israël Amérique ba ci Afrique adduna bi yëpp moom nga boole nekk seen buur Namrud bokkoon na ci bon amoon na doole trop te Namrud dafa dundoon lu bëri parce que Namrud attana fi nga xam ne moom mooy Babel foofu la nekkoon moom attana adduna bi yëpp lu mat ñeenti téeméeri at parce que boo ko dund lu bëri parce que suñu jamono ji tey pour nga gis si dund téeméeri at rek loolu yombul waaye Namrud moom dundoon na ñeenti téeméeri at te Namrud moom yàlla da kaa mayoon tamit Namrud dafa bëri woon alal bëri kattan armam kenn mënu kaa xayma ci doole bi nga xam ne moom la yoroon parce que Namrud moom loolu moo taxoon loolu moo ko jeeyoon tamit bu muy taxaw di wax ni moom mooy yàlla bi nga xam ne moom moo gën a màgg comme ni nga xam ne noonu la ko Firawna doon defee te Namrud dafa bonoon trop parce que Namrud nee nañu jamono bi nga xamante ne moom la kii nga xam ne moom yonente yàlla Ibrahim ci la war a feeñ Namrud da doon def comme ni nga xam ne noonu la Firawna doon def moom da doon jàpp ay liir yu bëri di leen rey pour bañ mbir yooyu màgg nekk ki nga xam ne ñoom ñoo koy wàccee fi nga xam ne foofu la nekkoon ci nguuram boobu nga xam ne nguuram bu bëri doole la woon te moom bëggul woon koo xam ne moom moo koy wàccee comme ni nga xam ne nit ñi bëggee nguur rek si suñu jamono ji nii après Namrud noonu la doon dundee Namrud nag seytaane yi da koy jëyoon jëy ko jëy boo xamante ni bu tax Namrud di taxaw di naan moom mooy yàlla bi nga xam ne moom moo bind asamaan ak suuf bu mësakaa werante ak ki nga xam ne moom mooy yonente yàlla Ibrahim parce que moom da doon taxaw ni moom mooy yàlla bi nga xam ne mooy dundal reyaate parce que yonente yàlla Ibrahim dafa njëkk a wax ne yàlla benn yàlla moo am mooy yàlla bi nga xam ne moom mooy rey mooy tax nit ki dund tamit si la ko Namrud waxee man damay rey te damay dundal tamit ci la wooye ñaari nit kenn koo xam ne dañ ko atte woon pour ñu rey ko ci la ko Namrud reyee bàyyi keneen ko mu dund mu ne ko bon lii moo la war a confirmer que ni man maa yàlla parce que man kii rey naa kii nii kii tamit bàyyi naa ko mu dund ci la ko ki nga xam ne mooy yonente yàlla Ibrahim ci la ko waxee ne non yàlla tamit moom mooy ki nga xam ne mooy jëlee naaj bi jant moom moo koy jëlee bi nga xam ne moom mooy penku yóbbu ko sow yow nag jëlee ko sow nga yóbbu ko penku bi mu ko waxee ci la Namrud ni Thiel Namrud na après affaire yooyu commencé woon na di ko déranger parce que yonente yàlla Ibrahim xam nga nekk buur ba tamit mu am kenn koo xam ne day ñëw ngay wax mu lay déggee loolu neexul ci la programme bu mag parce que waa dëkk bi yëpp ñoo ko joxoon cër te kenn ñemewu ko woon ndax Namrud si indi woon tey ay lekk pour di dimbali nit ñi fekk nit ñi li nga xam ne béyoon nañ ko yëpp jeex na Namrud su ñëwoon di dimbali nit ñi moom day indi lekk yëpp mais du ko jaay nag mais si santage la koy joxe parce que balaa mu lay jox dañuy wax ne yow yaay yàlla benn yàlla mu am ci kaw suuf te yow la yow Namrud su ko defee mu kontaan doog la jox ci la ki nga xamante ne yonent yàlla Ibrahima li mu commencé di dévier Namrud naan ko benn yàlla moom mu am mooy yàlla bi nga xam ne moom ma bind la yow tamit su ko defee loolu day déranger Namrud ci la Namrud programme làkk ki nga xam ne moom mooy yonent yàlla Ibrahima ci la jële woon ay matt yu bëri gars yi dajale ay matt taal taal bu rëy taal bi ne nañ tàkk na lu mat une semaine ñu jël ki nga xam ne moom mooy yonent yàlla Ibrahima dugal ko ci taal boobu ñu gis ngeen fi nga xam ne foofu la mujjee après histoire boobu dinañ ci ñëw incha allah parce que tey si Namrud rek lañ bëgg a wax pour nit ñi yeewu xam ne yàlla bépp doole bu mu la may tamit benn bés dina ñëw moom mu jël ko ñoo xam ne benn buur moom moo am ci kaw asamaan ak suuf muy yàlla suñu borom to moom mooy ki nga xam ne moom tamit moom moo am doole parce que gis nga Namrud li nga xam ne noonu la ko liyam bi jéye woon ba mu yaakaar ni moom mooy yàlla après yàlla nag bi nga xam ne bëgg na toroxal ki nga xam ne moom mooy Namrud ci jëf ju bon jooju nga xam ne moom la Namrud nekkee woon di woote woo ab yàlla ko ak dundam ju bëri jëm dundam parce que Namrud ama ko dund li nga xam ne moom mooy ñeenti téeméeri at yow da ngay yaakaar ne moom yow yaay yàlla ci kaw suuf parce que li mu dundam trop moo taxoon Namrud di woote woo yàlla suñu borom mais bi nga xam ne yàlla bëgg na kaa alak dafa yónnee benn yoo la ko di yónnee mu dugg si nopp Namrud bi mu duggee si nopp Namrud bi après yow boobu mu ngi koy déranger yow boobu yàlla suñu borom
yónni ba nekk loo xam ne médecin da koy mën a dindi après yóbboobu nag mu ngi déranger Namrud jël benn ponkal boo xam ne ci soldat yi la bokkoon jox ko benn marto pour yóbbi su yóbbu ko mu dóor si bopp bi bu njëkk bi nag bi su dóoree day yóbbi day calme après ñu dem ba affaire sonal Namrud nag Namrud xam ne lii nii mënatul wéy ci la waxee ne moom day defar lu bopp dem si ñaam ñoom ñooy yëttkat yi ñi nga xam ne ñoom ñoo dañ yëtte yàlla yéeg affaire yooyu si la demee si ñoom pour ñu yëttal ko ab bopp si lañ yëttalee Namrud ci bopp mu jël koo xam ne ci soldat yi la woon koo xam dafa mënoon jaasi trop to gaaw mu ne su kii daggee bopp bi avec keneen ki day jël li nga xam ne moom mooy bopp bi daal di ko monté si boppam bi su ko defee moom mu amaat beneen bopp mën a dundaat mais xam nga loolu si gàttum xel ci la bokk parce que Namrud loolu moo koy wan kenn moom mënul nekk yàlla su lañ ko defee loolu ci la Namrud daal di ñàkkee li nga xam ne moom mooy bakkanam ba histoire Namrud bi mën nañ see jàngee li nga xamante ne mooy doomu aadama pouvoir bu la yàlla mën a may si kaw suuf li nga xam ne benn buur mu am ci kaw suuf muy yàlla suñu borom mais yàlla bu la may pouvoir ba nga siy bàkku jàpp ne yow yaa ko may sa bopp wala yow ab yàlla nga si kaw suuf di woote woo lu nekk parce que bi ñu yàlla moo fi am to Namrud xam naa ne si jamono ji nit mënatul a dund ba dund ñeenti téeméer at te mu nekk mënul am nguur ci kaw suuf ba am comme nguur bi nga xam ne moom la Namrud amoon mu leen di jox dimanche prochain ngeen xool ngeen di si commentaire yi ñi nga xam ne abonné bu ñoom ñu abonné te ngeen di partagé di wax ñi nga xam ne képp koo xam ne nag soxla nga ñu defal la vidéo wala nga bëgg a yokk ci li nga xam ne moom lañ def si vidéo bi nga bëgg ci yokk mën nga ñëw si commentaire bi nga yokk ci parce que doomu aadama xamul te lii lañ defoon ci ay recherche pour indil leen ko ba ñu leen di jox rendez-vous dimanche prochain incha allah